mbokk yi lu bees tàq ak seen YouTube Daara J TV Mboro moo leen di andil ay émission yu am solo rawatina ci koor gi nga xam ni moom lañ dëgmal dem leen ngeen abonné ci suñu seen bii di Daara J TV Mboro ndax bépp vidéo bu dugal ngeen man koy am fii ci Daara J TV Mboro. A'uuzu billahi minas shaytaanir rajiim wa inni a'uuduha bika wa dhurriyyataha minas shaytaanir rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi yahduruun. Amma ba'du, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaada di leen baalu àq te di leen baal àq di jaan ci borom bi subhaanahu wa taala bool nu baal te defal nu tawfeex. nuyu bi ak siyaar bi di si jiital xalifa général de Mouride muy Cheikh Mouhamadul Mountakha al Basir di ko ñaanal naan yi mu naan ci yoonu Cheikhul Khadim sunu borom eggale ko ci barke maamam ja. noonu la ñuy nuyuwaale borom daara ji di Cheikh Abdou Salam Diène gudd fan wu ànd wér ba lim na ma liggéey lislaam sunu borom eggalal ko ci barke borom Touba. waaye tamit dañuy nuyu sunu xarit sunu jëriñ di Cheikh Abdou Khadir Diène gudd fan gu ànd ak wér ba li nga xam ne na mën na ko def su ñun sunu borom eggalal ko ci barke borom Touba. waaye tamit noonu la ñuy nuyuwaale mbooleem ñi nga xam ni ñoo ngi seetaan Daara J TV Mboro ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel Daara J TV Mboro ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay. waaye tamit dañuy nuyu suñu cameraman bi nga xam ne moom lañ jàkkaarloon di suñu Xaadim di ko nuyu di nuyuwaale mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci technicien bi. waaye tamit dañuy nuyu suñu ñaari gan yi di Cheikh Abdou Salam ak Soxna Mbaye Diouf di leen nuyu bu baax te di am mbégte ak kontaante ci nangu ñu dalal leen ci suñu plateau bii di Daara J TV Mboro. kon li ñuy def mooy dañuy bàyyi Cheikh Abdou Salam Diène mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan fii Daara J TV Mboro. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Amma ba'du, assalaamu aleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaanal borom daara ji Cheikh Abdou Salam Diène li mu na ma liggéeyal lislaam sunu borom xaagaleel ko kéem ni ma ko bëggee di ñaanal Cheikh Abdou Khadir Diène sunu jëwriñ yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba li nga xam ni namm na koo def ci ñun sunu borom xaagaleel ko waaye di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu ci Daara J TV Mboro di leen ñaanal tawfiix bu baax waaye kon mbokk yi dañuy jox kàddu gi Sëñ Asiiru. jërëjëf Cheikh Abdou Salam Diène ci nuyu am solo yooyu macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kon bu ko defee dañuy jox Soxna Mbaye Diouf mu nuyoo mbokk yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen baalu xaq te di leen ko baal nuyoo boobu ziyaar bi ñu ciy jiital kilifa daara ji muy Cheikh Abdou Salam Diène di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba lépp lu nam ma liggéeyal lislaam mu defee ko lu kawe njortam te mu ànd ko ñun mboolem taalibe yépp loolu la ñuy nuyoo suñu kilifa gi nekk si daara ji muy Cheikh Abdou Khadir Diène di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko ba lépp lu nam ma def ci ñun rek mu defee ko lu kawe njortam kon bu ko defee ñu jox suñu seen kàddu. waaw jërëjëf Soxna Mbaye ci nuyu am solo yi macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci nuyu am solo yi. tey nag mbokk yi ñu dellusiwaat ci seen émission Majaalis ñu ciy ànd ak ñaari borom xam-xam yu tedd di Serigne Abdou Salam Diène ak Soxna Mbaye Diouf. tey nag ñu war a waxtaanee ay dénkaane waaw ndax bu ñu demee ci tasawudu shiqaar dañuy dégg sëñ bi naan yaa ayyuha sibyaanu laa tujaalisoo shaqsan shafiiha fareysira jaalisoo mu wax ni yéen ndaw ñi bu leen di toogaaleeg way dese yi te ngeen toogaaleeg way jub yi
way dese nag bu dee ci téere xam-xam yi ku dese moom duñ ko jàppee ki nga xam ni xel ma dafa dem ki ni waaye aji dese nag ci téere yi mooy ki nga xam ni dafa réer xam-xamam dafa réer xam-xam réer mbirum diineem nga xam ni kooku boo toogaale ak moom sa diine du yokk sam xel du ci yokk kooku la ne waaye aji dese Sëriñ Tuubaa nee na bu ñu toogaale ak ñooñu te ñuy toogaale aji jub ji moo tax tey ñu bëggoon laaj Sëriñ Abdou Salam kan mooy aji jub ji. waaw kon suñu essayé ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci laaj bu am solo boobu nga laaj ndax kat Sëriñ Tuubaa dañu inna rasida man li xamsin yuxju bi xamsil jalisa xaysu yaxju aji jub ji mooy ki nga xam ni dalay génnee ci juróom jëmale ci juróom. waaw jërëjëf Cheikh Abdou Salam waaw bëgg na tamit ngeen di yan juróom la lay génnee ak ci yan juróom la lay jëmee. xaysu yaxju min ar-riyaadi yuxrisul muraafiqa li xayri ixlaasin wala yunaafiqa ak jub ci nay génne si yow ngistal jëmale ci ak sellal ngistal nag dafa mën a yàq jëf. ngistal mooy ngay jëf dara defoo ko te yàlla tax di ko def ngir nit ñi maanaam ngir nit boo ko defee ngir nit ñi tàgg la si wala ñu la si naw te jëf jooju defoo ko te yàlla tax nit ñi tax nga koy def boobaa doo ci am ak fay ak sunu borom. moo tax ak jub ji dalaa war a jëmee ci ngistal jëmale ci ixlaas nag sunu borom dañu digal ñuy def lu baax benn nga bi ci topp muy wa yuxriju rafiqa min takabburi ila tawaaduin wal tazabburi ak jub ji dina la jëme ci rëy jëmale ci toroxal ci sa borom ndax rëy dafa mën a yàqal nit. mën naa la si indi ñaari nettali benn bi bu njëkk bi Iblis boo xoolee rëy moo ko yàqaloon ndax sunu borom dañu ko sujjóotalal Aadama mu rëy ka sujjóotal bi ci topp dafa mas a am ku ñu Sëñ Fallu ni ka Mbàkke kër ga de doon lakk ni ka waaye lu woyof raw na lu diis moo lakk maanaam lu woyof lakkul lu diis di moo lakk Sëñ Fallu ni ka woyofa nga moo tax ak jub ci dara war a génne ci ak rëy jëmale ci ak toroxlu sa borom. Seydul Xaadar dañu woon bi may dem ci sunu borom jëm ci sunu borom dama awee ci yoonu toroxlu moo tax ak jub di dara war a génne ci ak rëy jëmale ci ak toroxlu ci sa borom. waaye Sëñ Tuubaa ba tey mu ni ak jub ji na la génne ci wa yuxriju saaxiba min adaawa ila nasihatin ila saqaawa na la génne ci ak noonu jëme la ci ak laabiri noonu nag mooy lu demee ni xuloo sa moroom jullit ak ak xuloo ak ak xeexoo ndax sunu borom dani wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu na ngeen jàpp sama gungu dëgër gi yéen mboolem seen te bu leen bàyyi te bu leen tàqaloo daal ca noonu boo xoolee day indi ak tàqaloo moo tax ak jub ji dalaa war a jëmale ci ak noonu jëmale ci ak nasiha mooy laabirante sa moroom ci def lu baax rek bi ci topp mooy Sëñ Tuubaa dani ak jub ji tamit war na laa jënd ci wa yuxrijul anisa min sakkin ilaa xayra yaqinin xadisi doo ola ak jub ji na la jënne ci sikki sàkk te jëmale ci yaqin bu wóor. kon juróomeel bi ay jub dalay jëme ci dalay génne ci loo xam ne yaa ngi koy bëgg te dalay lor daal di lay jëme ci lu lay jariñ. kon bokk yi juróom yaa ngi noonu mooy dalay jëme ci ngistal jëme la ci sellal jëme la ci rëy jëme la ci taraxlu ci sa borom jëme la ci noonoo jëme la ci ak labiré
jëndale ci sekk sàkk jëmale ci yàqin bu wóor bi ci mujj mu jënd la ci lépp loo xam ne yaa ngi koy bëgg te dalay lor daal lay jëmee ci lu lay jëriñ kon mbokk yi juróom yaa ngi noonu kon dañuy jox suñu kàddu yi. jërëjëf Cheikh Abdou Salam Diène macha allah ci leer yu am solo yi yaakaar naa leeral nañ kon dénkaane baa ngoog kon war noo fexe ba ku ñuy toogaaleel ne ne ku mat sëkk ku doon ku jub comme ni ko Cheikh Abdou Salam waxee nga fexe ba bu ngi gisal nekkee ci yow mu génnee ko ci yow ak réew bi nekkee ci yow mu génnee ko ci yow ak noonoo si ki sàkk sopp loo xam ne day lor yëpp aji jub ji laa fexe ba raxas loolu ci yow def ci yow ak sellal ak laabere lépp mu def ko ci yow kon macha allah Cheikh Abdou Salam leeral am na solo loolu. kon bu ko defee dana jàll ci soxna Mbayang Diouf mu indil nu hadiis bu am solo boo xam ni Serigne Touba indi na ko ci tasawudu shiqaar muy wax ni wax te ni moo xam san xubayla xam si kama bii amara xayru insi loolu nag soxna Mbayang bëgg na nga indil nu ci ay leeral bu baax a baax kon bu ko defee ñu bàyyi la kàddu gi. jërëjëf sëñ Xasida ci laaj bu am solo boobu kon suñu Yonent alayhi wa sallam daa musa wax ab hadiis moom la sëñ Tuubaa indi fii mu ni awalluha zababun hablun harami wa misluhu sihatu qablu sahami nee na boo nekkee waxambaane dangay gaaw def lu baax balaa màggati dikk ndax waxambaane boo gis ci màgget la jëm te boo màggatee la nga mënoon ca ba ngay nekk waxambaane boo màggatee dootoo ko man kon boo nekkee waxambaane gaawal def lu baax balaa màggati dikk ñaareel ba mu ni jamono nga xam ni yaa ngi féex wér danga war a gaaw def lu baax balaa feebare dikk ndax feebar moom bu xisee ba dikk lépp loo mënal ci ba ngay féex boo feebaree dootoo ko mënal kon jamono yi nga xam ni yaa ngi féex gaawal def lu baax balaa feebare dikk ndax feebar moom jombul kenn ñetteel ba mu ni saali soxal xinaawu xablul faxri sumal faraawu xablu soxri yesri mu ni jamono yi nga xam ni yaa ngi am alal gaawal def ci lu baax njëkk ñàkk yi dikk ndax boo amee alal bis dina dikk nga ñàkk ko kon boo amee alal def ci lu baax dugal ko fu baax joxe ko fu baax balaa ñàkk dikk ndax alal lu mu bari bis dina ñëw nga ñàkk ko nga dem am alal ba yàgg dootoo amati baa nga am alal ba yàgg nga dee bàyyi ko fa kon boo amee alal def ci lu baax balaa ñàkk di dikk mu ni jamono yi nga xamante ni yaa ngi féex dara wuru la gaawal def lu baax njëkk soxlay dikk ndax jamono yi nga xam ne yaa ngi féex yoroo soxna yoroo boroom kër yoroo ak njaboot yoroo kër gaawal def lu baax balaa soxla yee dikk ndax soxla yooyu bu xisee ba dikk moo lay jat ba lépp loo mënoon ci ba ngay féex dootoo ko mënat kon bi ngay féex gaawal def lu baax balaa soxla yi ñëw juróomeel ba mu ni xaamisuhal ayaatu xablal mawti gaawal def lu baax balaa deewa dikk ndax lépp loo def woon si lu baax ba deere perte nga kon bu ngay dund gaawal def lu baax balaa deewa dikk Sëñ Tuubaa dajee teg ni fasaarixun li xayri xablul fawti gaaw leen def lu baax balaa faatoo dikk kon loolu daa mel ni ab soññee la kon bu ko defee ñu jox suñu seen kàddu. jërëjëf soxna Mbayang Diouf macha allah ci leer yu am solo jaar na yoon lool kon bu ko defee mbokk yi ñoo ko déggandoo comme ni ko soxna Mbayang leeralee ñu bàyyi ci xel bu baax a baax kon ni ñu ko waxee rek waxtu wi nga xam ne daa ngi nekk si waxambaane danga gaaw ci loo mën a gaaw rek gaaw def ci lu baax balaa màggee di ñëw am ni ñu ko waxee rek macha allah booy wér kat war ngaa gaawantu ndax feebar moom jumbul kenn suñu borom ku ne lay teel am natt kon waxtu wi nga xam ne mu ngi lay féexal danga gaaw def lu baax balaa ràgg ñëw wax am alal moom saxul si loxoy kenn ala kulli al day jógee si say loxo jëm ci loxoy keneen kon waxtu waa xamee ni yaa ngi am alal nga def ci lu baax comme ni nga ko waxee nee nga def ci lu baax doon ko fa baax jëmee ko fa baax loolu am solo kon li wax ni tamit waxtu waa xamee yaa ngi féex na nga gaaw def lu baax sàkku xam-xam bala soxlee ñëw ndax soxla bu ñëwee rek da lay jàtt comme ni nga ko waxee rek macha allah rabbi am na solo lool
li nga wax ni tamit booy dund war nga gaawantu def lu baax loolu tamit lu am solo la ndax nee na tamit wax na ko loo defoon ci ba ngay dund rek loo defoon ci ba ngay dund ci lu baax boo dee perte nga ko te loo defoon ci ba ngay dund lu baax boo dee tamit da nga rëccu loolu teewoon nga mën ko yokk baax a baax kon soxna Mbaye macha allah jaar na loolu te bu demee ca fee Masaalikul Jinaan day dégg si bilaan wa arxaba asiyaa li amwaati raddu ila xayaati raddu ila dunia ma xayaati wala shay'atan fa xat li yaxmadoo saajatan tanfahum in xafadoo ñi nga xam ne dañoo faatu li gën a soxla mooy dellu ci waat ci àddina ba mën a jëf ju baax ba bu ñu delluwaatee ma leen jëriñ donte benn minute la doon assistant la kon macha allah ci leer am solo Abdou Salam macha allah ci leer am solo soxna Mbaye Diouf kon bu ko defee dañuy bàyyi Cheikh Abdou Salam mu tàggatoo ak mbokk yi. waaw kon suñu Ousseynou ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yu am solo yooyu bu ko defee dañuy ñaanal mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu Daara TV Mboro suñu borom defal leen ak tawfeex bu baax kon mbokk yi jox kàddu gi suñu Ousseynou. waaw jërëjëf ci tàggatoo am solo macha allah kon bu ko defee ñu bàyyi soxna Mbaye Diouf mu tàggatoo ak mbokk yi. kon ñu ngi leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ni yéen a seetaan ci seen bi di Daara TV Mboro képp koo xam ni yaa ngi koy seetaan wala yaa ngi koy bàyyi xel ñu ngi lay jaajëfal di la nuyu di la ziar kon bu ko defee ñu jox kàddu gi sëñ Ousseynou. jërëjëf soxna Mbaye Diouf ak Cheikh Abdou Salam ci nangu ngeen nangu ñu dal leen suñu plateau bi di Daara TV Mboro kon mbokk yi lii lan indi woon tey ci sunu émission Majalis kon da leen jox dig daje ba beneen yoon incha allahu rabbi di leen wax ne bu leen di fàtte abonné ci suñu site bi Daara TV di bës notification bi ba bépp vidéo bi nga xam ne ñu ngi koy dugal rek ngeen mën sa jot kon di leen wax ni ba beneen yoon incha allahu rabbi. mbokk yi lu bees tàq ak seen YouTube Daara TV Mboro moo leen di indil ay émission yu am solo rawatina ci koor gi nga xam ni moom lañ dëgmal dem leen ngeen abonné ci suñu chaîne bii di Daara TV Mboro ndax bépp vidéo bu dugal ngeen mën koy am fii ci Daara TV Mboro.